salaamaaleykum maa leen di bëggee gars yi di leen ziar bu wër bëggee nañ leen partager leen bu baax waaye ñu ñëw waxtaan ci Sénégal comme Sénégal moom chaque jour dafay am actualité day am loo xam ne dinañ ci mën a wax ñi leen di ñaan ngeen partager maximum su ko defee ñu ñëw waxtaan quoi comme d'habitude maximum de partage di nuyu Adja Bal di ko ziar di ziar Saliou Ndaw ak Komodari Abdoulaye depuis Espagne Assane Diagne soxna Saha gars yi nu ne la ñuy tudd quoi cey sama gars yi Saha maa ngi lay ziar donc tey lu ñu fas yéene waxtaanee mooy l'affaire des fils et filles milliardaires au Sénégal pendant le couvre-feu le couvre-feu autant pour moi pendant le couvre-feu les forces de l'ordre wala les forces du désordre bastonnent les filles et fils des Sénégalais pauvres. Pendant ce temps, les fils et filles des milliardaires sénégalais osent organiser des soirées privées. waaw ba mu causé nag ndeysaan benn mort muy Iba Thiam ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm donc ci loolu lañ bëggoon a waxtaan tey ñu leen di ñaan ngeen partager maximum su ko defee ñu ñëw waxtaan ak yéen quoi parce que Sénégal il faut que ñu koy waxtaanee quoi ñun dañoo bokk ci Sénégal am fa wàll am fa cër bokk ci ñu ko war a defar ëllëg kon duñ tëj suñ gémmiñ mukk dañuy wax di dénoncer waaw tout le mal dañ koy dénoncer duñ noppi mukk moo tax sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy def live damay bëgg toujours ñuy wax ci demee nii supériorité bi nga xam ne moom moo am Sénégal ak inégalité bi fa am loolu c'est très important ñu ciy waxtaan moo tax ñu leen di wax rek ngeen partager su ko defee ñu ñëw léegi après waxtaan ak yéen ci actualité bi muy la mort de la jeune fille Iba Thiam. Voilà kon ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di kontaan ci yéen saa su nekk donc dañu gis ne Sénégal dafa nekk ci benn état d'urgence bi nag li ko waral mooy la pandémie bi nga xam ne moom la ñuy tuddee le Covid-19 ñenn ñi di ko wax coronavirus. ñu gis ne Sénégal dafa décréter état d'urgence suivi d'un couvre-feu premier jour taj doomi baa doole yi force de l'ordre yi jàpp leen di leen dóor di leen bastonné di leen toroxal ci mbedd mi ndekete yoo doomi milliardaires yi góor yeeg yu jigéen ñi ñoom ñu ngi joxante rendez-vous ci Almadi bi nga xamante ni mooy quartier bu ñuy defee mbooleem ñaawteef bu ñuy def rek ci Sénégal rawatina Dakar foofu lañ koy defee ñoom ñu ngi foofu noonu seen benn appartement privé appartement meublé di organiser seen soirée privée te soirée privée bi yëpp tox naan sàngara ak drogué wu loolu lañ fa nekkee kon Sénégal mooy dëkk boo xamante ni gën a lente dafa yàgg am Sénégal mooy dëkk bi nga xamante ni xaalis moom mooy dicter ay loyam yow soo amul xaalis wala sa baay amul xaalis wala sa ndey amul xaalis yow doo dara tekki woo dara dañ lay marginaliser amoo droit def dara yow la ñuy jàpp di la duma di la toroxal yow la ñuy jàpp tëj la ci kaso gi tooñ la tëj la pendant des années nag duñ la àtte doo am sax loo jëlee avocat maanaam yemalewuñ nit ñi te ma jàpp ne yàlla dafa bind nit ñi ba pare fonk leen trop te yàlla bi muy bind nit ñi bindul nit ñi pour ne dañoo war a fonk ki nga xamante ni moom mooy milliardaire bi wala mooy doomi milliardaire bi
dañoo war a toujours di toroxal ki nga xamante ni moom mooy doomi baadoola bi. yàlla waxut loolu. yàlla doomi aadama la wax. wala xadd karam naa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min at-tayyibaat ba aaya bi jeex. te loolu Sénégal ñun dañoo am problème boobu noonu mooy problème mu yemale ay nit. parce que am na ay autorisation yoo xamante ni dañ koy joxe mooy autorisation de circuler foog naa noonu lañ ko tuddee pendant le couvre-feu. te autorisation boobu dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko mérité mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey guddi ci liggéey bi nga xamante ni maanaam nécessité la mënul ñàkk muy médecin wala keneen koo xamante ni mënul ñàkk liggéey guddi daal. donc kooku moom la ñu war a defal autorisation de circuler pour mu mën a dem liggéey ji te dem liggéey ji lañ ko wax mais pas mu dem di taxawaalu ci mbedd mi dem bay organiser des soirées privées soirée boo xamante ni naan sàngara tox ak drogué wu ba Iba Thiam génn ci àdduna la pauvre Iba Thiam ñu ngi koy jàlle mbokkam yëpp. Sénégal moo bindoo noonu moo tax toujours rek yàlla day wane boppam ci yu mel nii parce que lii c'est injuste. injustice mënul weesu lii ak discrimination la parce que tey bu ñu demee bay jàpp doomi baadoole yi di leen bastonné di leen toroxal di leen pompeloo di leen defloo ay appui avant parce que dañoo génn doon am lu ñu doon lijjanti soit dañ doon dem am lu ñu doon uti pour mën ko lekk soit ñoom sensibilisation bi dafa des wala xamuñ lan mooy couvre-feu exactement ñoom dañ leen téye di leen duma yu métti te ba léegi mu ngi continuer à Touba démb gis ngeen vidéo bi ay forces de l'ordre ñoom ñoo dem ba ci benn biir kër fekk fa ay jeunes duma leen duma yu métti te amul benn force de l'ordre bu am droit di dugg kër nit à partir de 19h jëm 6h du matin. donc ils ont violé la loi ba pare jàpp xale yi yóbbu leen ci commissariat yi di leen duma di leen torture yu métti ba damm seen loxo yi. gis ngeen ne vidéo bi mu ngi jàll fan yi yëpp te ñooñu nee nañ dinañ porter plainte. dama leen di encourager nag ñu gën a farlu ci seen plainte bi waaw porter plainte parce que dañ leen a torturer te loolu bokkul ci couvre-feu bi. pendant ce temps doomi milliardaires yi ñu bàyyi leen nekkuñ ci dara lu dul di caaxaan di dem di organiser ay soirées privées yoo xamante ni nekkewuñ fa dara lu dul sexe cigarette yamba sàngara drogue parce que ñoom ay doomi milliardaires lañ. loolu nag dafa war a jeex Sénégal te ñun dañoo bokk ci nit ñi nga xamante ni dañoo fas yéene taxaw di xeex injustice bi am Sénégal ak supériorité bi nga xamante ni ñu ngi koy incarner nit ñi foofu noonu di leen ko imposer parce que ñooñu ay doomi milliardaires lañ soit da ngay nekk doomi politicien wala nga nekk benn doomi ministre bu mag a mag ci gouvernement bi xam nga tu te crois tout permis wala nga nekk benn doomi milliardaire yow lu la neex da nga koy def ba kenn du la wax dara. am na nag ay arrestation am na ñoo xam ne jàpp nañ leen mooy doomi kii Ahmed Amar le devant Ahmed Amar doomam muy Dame Amar jàpp nañ ko ci. d'ailleurs sax moom mooy jëkkëru Marie Ndour si je ne me trompe pas bu doomi Youssou Ndour bi foog naa Marie la tudd si je ne me trompe pas. mais nag ñun lenn rek la ñuy wax procureur que la justice soit faite. Sénégal waratul toll foo xamante ni doomi milliardaire day def lu ko neex dara du ko ci fekk doomi baadoole bi dañ koy fekk mu sàcc ginaar wala mu sàcc nen wala mu yoreel nit boru 50 000 wala 100 000 francs ñu jàpp ko làq ko jant bi parce que loxoom jotul ginnaawam doomi baadoole la. loolu danañ ko xeex dinañ ko xeex nag ba fu mu yam dina neex te fii lañ koy xeexee ci réseaux sociaux yi. nit ñi dañuy déglu ñu leen di wax ay dëgg yu tàng jër nag te duñu reculer mukk. Sénégal dafa nekk benn société boo xamante ni dafa feebar li ko feebar mooy yàlla dafa bind ay doomi aadama yoo xamante ni néewal doole nit marginaliser nit ci loolu rek la ñuy dox. mooy ne nit ki nga xamante ni moom am na xaalis lu ko neex mën na ko def te dara du ko ci fekk
doomam lu ko neex mu def te dara du ko ci fekk. doomi baadoola bi nga xam ne yaayam day xëy dem marché di jaay géej gi wala muy jaay yéet wala muy jaay jën wala muy jaay caaf ci buntu kër gi moom lu mu def dañ koy jàpp dóor ko dóor yi métti tëj ko ci kaso bi. li tax ma ne yàlla moo leen weer mooy couvre-feu bi nga xamante ni ñëpp dañoo war a toog seen kër respecté ko. amul doomi milliardaire amul doomi jaaykatu yéet ñëpp ko war a respecté. ñu jox leen autorisation loolu nañ ci ubbi enquête kan moo leen jox autorisation bi. ñu dem Almadi dajaloo foofu noonu di drogué wu ak kan moo leen di livrer drogue bi. il faut que ça soit clair. Moustapha Cissé Lo waxoon na ko fii ne drogue bi milliardaires yi ñoo ko fii indi. ñooy tabax kër yi ci VDN bi kër yu gaaw yi loolu yëpp xaalisu drogue la te drogue ku amul doole sama classe gi mënuñ kaa dugal Sénégal nañ waxante dëgg. il faut que ça soit clair. ñoom it neen seen biir ñoom xamante nañ parce que Sénégal loolu moo fa am ñoom ñooy ànd. il se fréquente doomi milliardaires yi ñooy ànd parce que wax nañ ci doomi Sayer Seck bu jàmbaar xam nañ ne borom xaalis la. wax ci doomi Ahmed Amar le défunt milliardaire. ak doomi kanati sax am na ñeneen ñu tuddaat. doomi Baba Diaw itok. donc kon da lay wër ne xeebaate bii nii am Sénégal dafa yàgg. mooy li ñuy tuddee dërëm ak dërëm ñooy ànd benn expression wolof la boo xam ne man sax dama cee àndut. loolu Sénégal ñu bëri noonu la ñuy dundee maanaam yow sa baay bu amee xaalis yow doo ànd ak doomi baadoola bi quoi. parce que kii papaam amul xaalis ci baraag la dëkk wala ci sakket la dëkk. donc yow su fekkee sa baay wala sa yaay c'est un milliardaire yow doo fréquenter sax ki nga xamante ni moom pauvre la da nga koy xeeb. te loolu lu war a jeex la Sénégal te jii réewu tubaab bi da nga fay gis benn milliardaire laa la wax nii di dawal oto bu cher Lamborghini wala Porsche gis doomi baadoola boo xamante ni papaam chimique lay fayeeku bu ñëw na ko dama laa nopp mu ne ko nobbuma la je t'aime pas. mais ñun dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni société boo xamante ni matérialisme moo ñuy dundal. xaalis mooy tax ñu respecté la xaalis mooy tax ñu jox la cër. yaay doomi ministre yaay doomi président yaay doomi directeur société bii nii yaay doomi milliardaire bi yow la ñuy gën a jox cër yow la ñuy gën a respecté ba pare da ngeen di marginaliser ñi nga xamante ni ay pauvre lañ. di ànd yéen i nen te su ngeen di ànd su fekkoon seen ànd bi sax lu baax ngeen di def ñu mën a wax mais ànd bi yëpp lu bon rek ngeen di def. drogué wu nan sàngara tux yamba. kon loolu war nañ ko lijjanti bu baax a baax. Sénégal li tax sànq ma wax ne dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa faible société bu feebar kon autant pour moi société bu feebar mooy ku amul xaalis yow doo tekkiwoo dara lañ lay wax. tekkiwoo dara soo nekkee comme sama classe gi nekk bañkat lu ñu lay njëkk a wax sax mooy da ngaa soxor quoi. loolu rek mooy argument bi maa ngi ko doon leeral fii sànq si sama live yi passé argument bi toujours mooy soo leen critiquer rek dañ naan yow da nga iñaan te pourtant am na ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw mais ñu ngi lu ñuy am ñoom ñu ngi ciy contenté wu bu baax a baax. bëri na am na ñoo xamante ni ay alal ak ay milliards ñoom loolu tiitalu leen parce que xam nañ ne loolu nekkut luy continuer ci àdduna. àdduna fii léppay jeex lu dul jeex amut. ay xaalis ak ay étage ak ay oto yu rafet loolu compté wul bu la ko yàlla mayee nag ñu xam ne yàlla moo la ko may. wala nga ñafe liggéey nga am ko mu lew la loolu dañu la ko yéene ba pare nag nga respecté ñi nga xam ne amuñ xam ne wërsëg yi ñoo tolloowul mais pas ngay xeeb ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. te Sénégal gis nañu ne loolu dafa yaatu trop da ngay gis koo xamante ni dafay juddu ñàkk wala mu juddoo ci benn famille bu pauvre di ñafe ba am xaalis ba tekki comme ni koy sénégalais di waxee ñoom pour ñoom am xaalis mooy ku tekki mooy ku am xaalis quoi ñoom sax expression boobu la ñuy utiliser quoi soo amee xaalis ñu ne tekki nga quoi. donc kooku da ngay gis ne bu mu nekkee école di jàng wala mu nekk di ñafe di jàng métier avant muy réussir dafay dem di fréquenter ñi nga xamante ni dañoo seen loxo dafa jot seen ginnaaw ay doomu patron lañ doomu borom xaalis mais da ngay gis ne moom dañ koy daw duñ nangoo ànd ak moom
su leen ñaanee jabar ñu bañ lu mu leen mënti wax dañuy bañ maanaam duñ ko def sax nawle dañuy jàpp ne waru ñoo ànd ak moom mais il suffit que mu ñafeel boppam moom ba tekki rek da ngay gis ñi ko bañoon ñëpp ak ñi ko doon daw ñëpp dañuy dawaat ñëw pour approcher wu bëgg am ak moom relation moo tax ku fi am xaalis te xamoo sa bopp ku fi am xaalis te xamoo sa bopp surtout doomi baadoole ñi nga xamante ni sama classe gi ils sont issus des familles pauvres ku si ñafe ba yàlla dimbale la ñi la doon daw démb ak ñi la doon marginaliser démb nga ubbil leen seen porte yi ku ñàkk fayda ngay doon man dooma daw démb parce que damaa ñàkkoon ma am nga may bëgg a fréquenter di xaritoog man jamais de la vie parce que société bi moo bindoo noonu ku am lañ xam xamuñ ku ñàkk dañ lay xeeb te am na si ñoo xamante ni seen bàyyi ñoom seen xaalis yi amuñ ko dignement c'est des voleurs ay sàcc lañ am na ñoo xam ne drogue lañ jaay pour am xaalis am ñoo xamante ni dañoo accéder au pouvoir pour mën a sàcc xaalisu sénégalais yi xaalisu baadoole yi ñuy xeeb moom la ñuy sàcc seen doom yi di ñuy jaay xamadi di brandir des liasses de millions dans les réseaux sociaux gis nañ ko le fils d'Aly Ngouille Ndiaye def na ko di saaga sénégalais yi di leen moquer te baayam amul métier lan lañ ko xamee politique dafay politique moo tax mu nekk milliardaire ñeneen ñi dañuy am relation ak politique yi ñeneen ñi dañuy am relation ak politique yi ñu former seen benn lobby di joxante ay marché des marchés gré à gré di sàcc xaalisu sénégalais yi duñ ko teg ci yoon ñu mérité marché yi yore ay entreprise di ñafe duñ leen ko jox mais xam nga ñan lañ koy jox seen xarit yi lañ koy jox après ñoom tamit ñu séddoo loolu la rek loolu moo fa am léegi nag loolu ku tax sa doom réew xamadi ba tax ñu décréter état d'urgence ak couvre-feu ngay génn di dem ci ay appartement privé di organiser des soirées privées di fa drogué wu kooku dañu la war a teg ci yoon te lii ñun danañ ko xeex jusqu'au bout il faut que la justice soit faite ñu xam lan moo tax xale bi dee ak lan moo tax ñoom ñu am autorisation oser di génn pendant le couvre-feu te génnuñ ci loo xamante ni lu am njëriñ la mais dañoo génn parce que c'est des fils et des filles milliardaires il faut que ça cesse Sénégal fii kenn gënu fi kenn lu yàlla wax ci alxuraan daf ne inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a ragal yàlla kooku moo gën ñëpp mais waxul mukk ne ku gën a riche moom moo gën nit ñi te Sénégal képp koo xamante ni da ngaa am xaalis wala sa baay am xaalis rek da ngay jàpp ne yow yaa gën Sénégal yëpp tu te crois tout permis lu la neex nga def doomi baadoole nag ñoom ñooy payer les pots cassés toujours quoi ñoom lay force de l'ordre yi di jàpp ci mbedd mi di leen bastonner di leen toroxal doomi milliardaires yi génn di caaxaan di drogué wu te drogue bi ñu ko fiy indi dañ leen a war a topp ba mu sës ñaf leen ci kaso bi parce que ñoom ñoo mérité prison ñan lañ fi jàpp di tëj ay Guy Marius Sagna nga xamante ni ay causes yu noble la ñuy défendre nekk ci combat bu noble ñooñu la ñuy jàpp di leen emprisonner di leen toroxal di dénigrer ay Ousmane Sonko nga xamante ni dafa ñëw pour changer complètement le système mais kooku dañ koy jàppee benn ennemi mais ñi nga xamante ni ñoom ay drogué lañ ñi nga xamante ni cagaay lañ fi nekkee di doxaan jabaru jàmbur yi di violer xale yi ñooñu lañ war a jàpp tëj leen ci kaso yi ak doomi milliardaires yu jàpp ne ñoom ñoo gën sénégalais yi ba ñu décréter état d'urgence ak couvre-feu ñu nekk fii di génn di dem ci ay appartement privé di drogué wu ba xale bi jël overdose ba dee ci il faut que mu leer amul doomi Youssou Ndour rek ay doomi wala goro Youssou Ndour rek ay doomi Ahmed Amar rek Sayer Seck ak ñooñu ak doomi jaaykatu géej bi doomi jaaykatu jën bi ñoo yem milliardaire da ngay dee Pape Diouf a ngi nii fekkoon ay xaalis mooy tax mu wér ku noonu wér na Pape Diouf ancien président Marseille coronavirus moo ko yóbbu Madou Dibango le saxophoniste camerounais l'international lan moo ko yóbbu du coronavirus bi am na ancien ministre boo xamante ni coronavirus moo ko yóbbu France moo ko yóbbu
Boris Johnson l'actuel premier ministre bu Royaume-Uni Angleterre instant bi ñu ngi ko hospitalisé kon yàlla xamul milliardaire xamul pauvre feebar bi ñi nga xamante ni ñoom ñooy wér ñu bëri c'est des pauvres su fekkoon xaalis mooy tax doo dee kon ñooñu ma tudd léegi duñ dee am na ñeneen ñoo xamante ni ay milliardaires lañ dee nañ kon affaire ay am xaalis ak ñàkk xaalis yooyu compté wul loolu Sénégal lay compté quoi ñoom ñoo nekk di dund ay affaire xaalis kii doomi c'est un fils d'un milliardaire damaa war a am complexe am dama ko war a topp gis nga ñooñu su fekkee yow doomi baadoole nga boo bëggee am accès ci ñoom rek mooy da ngay nangoo nekk proxénète wala nga nangoo nekk dunguru proxénète mooy ki nga xamante ni day dem di leen utal ay gel yi ñuy tëddee ay caga quoi ngeen baal ma ci expression ñooñu rek la ñuy nangoo àndal di leen dunguru mais suñ classe yi nga xamante ni dañoo diñ nekk ay bañkat faalewuñ ay milliards faalewuñ ay oto yu rafet faalewuñ ay kër yu rafet xam ne dañuy dee bàyyi ko fi ñooñu dañoo soxlawul di ànd ak ay doomi milliardaires yoo xamante ni c'est des drogués ñun soxlawuñu leen on n'a pas besoin de les fréquenter xeebaate yàgg na am Sénégal ak gënalante parce que lii nii discrimination la li tax mu nekk discrimination mooy lan moo tax ñu leen di jox autorisation ñoom ñuy génn yore seen oto lan moo waral loolu maanaam buñ tegoon 1 milliard ci table bi état d'urgence bi ñëpp a ko war a respecter doomi baadoola beeg doomi borom xaalis bi ñëpp ci war a yem loolu moo war a am Sénégal te loolu ñun danañ ko xeex ñun ñoo ñu koy xeex ñun lu ñu ci fekk dañuy jël su eboon nag ñu traité ñu de tous les noms d'oiseaux da ngeen a soxo rek c'est-à-dire ñun soxlawuñu ay xaalis ñun yooyu intéressé wuñu quoi parce que fii boo fi amee xaalis mi da ngay dee dee moom ñëpp koy def da ngay accidenté dee mën ngaa accidenté dee mën ngaa dugg avion mu daanu nga dee ñaata avion ñoo fi crash ay milliardaires daanu ci dee est-ce que milliards yooyu mën na faj dee bi mën na indiwaat bakkan bi boo nekkee milliardaire boo tabaxee des centaines de maisons au Sénégal est-ce que 100 maisons yooyu yëpp yow da nga ciy fanaan ci benn guddi benn kër nga ciy fanaan benn néeg benn lal salon bi lu mu rafet lu mu rëy benn place rek nga mën a toog wala nga tëdd ci benn fauteuil di seetaan si télé te doo dee mukk ba ñu jël xaalis boobu dugal ko si pax bi wala jël or yi wala jël kër yi suulaale la ko wala ñu suul la ci kër gi boo dee sax xam nga la njëkk a wax génne leen néew bi ci kër gi loolu la ñuy wax génne leen néew bi parce que su yàggee dafay xeeñ kon doomi aadama du dara nit yàpp la sédit deret ndox moo tax su ma gisee man kuy jéem a xeeb nit wala ngay jéem a xoolee nit ñi yenn bët yi di leen jéem a marginaliser xam nga foog ne yow yaa gën nit ñi parce que yow da ngaa yore xaalis wala sa baay dafa yore xaalis wala yow yaay doomi président bi wala yaay doomi milliardaire bi ba tax ngay xeeb nit ñi di ànd yéen i neen te seen ànd boobu yëpp doxu leen ci yàlla doxu leen ci yonentu doxu leen ci charia doxu leen ci tus lu dul heure bu ngeen wéetee sexe drogue sàngara ci loolu rek ngeen nekk moo tax keroog affaire yi sumbulu bi lii nii rek moo ko waral parce que ni mu waxee moom yëfu xeebaate la moo tax mu dem ba oser sax di wax ne kaw-kaw yi c'est-à-dire dañoo salte yii rek moo koy waral mooy affaire yi xeebaate mooy yow boo demee ba nekk au sommet ci lu ñu foog quoi pour ñoom ñu ngi au sommet dañuy jàpp ne ñoo gën ñëpp que ça soit nga nekk benn woykat dem ba siiw wala nga nekk doomi milliardaire wala nga nekk benn théâtre kat bu siiw da ngay jàpp ne yow tu es au-dessus de tout le monde yow daal képp kuy dund yaa ko gën da ngay xeeb nit ñi te loolu bëri na ci Sénégal loolu ci sénégalais ci directu sénégalais la nekk xeebaate ak marginalisation ak affaire supériorité dafa nekk ci ñun képp koo xamante ni doomi milliardaire nga da ngay jàpp ne waroo ànd ak Hadj Abdallah parce que baayam du milliardaire parce que yaayam du milliardaire c'est un pauvre loolu ngay def sa bopp bi alors que yàlla xamut loolu yàlla xamut loolu dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo war a fight xeex ñafe pour wane ne carrément doomi aadama moo fort doomi aadama du caaxaan quoi fii masoo fee gis ku am ñeenti bët boo amee ñeenti bët sax dañ lay daw même boo nekkee milliardaire
mosoo gis ku am ñaari bakkan mosoo gis ku am ñaari gémmiñ mosoo gis ku am ñeenti tànk wala juróomi loxo amut. boo amoon juróomi baaraam ngay am boo amee juróom-ñaari baaraam wala juróom-ñetti baaraam dañ lay daw sax. donc kon supériorité bi ñuy incarner ci sénégalais yi ak bi ñuy imposer Sénégal loolu il faut que ça cesse. il est temps mu jeex mënuñu fay décréter état d'urgence ay doomi milliardaire génn ñu jox leen permis wala jox leen autorisation ñu def di n'importe quoi dem organiser seen soirée privée boo xamante ni dañ fa doon naan sàngara di fa drogué wu ba kenn dee ci. nañ ubbi enquête bi jaarale ko ci yoon ñu ci war a teg ci yoon ñu teg leen ci yoon ah. fii kenn gënu fi kenn ah. waaw doomi baadoole yi ñu ngi leen jàpp ci mbedd mi di leen toroxal di leen dóor ñëpp a yem fii kenn gënu fi kenn. parce que affaire bi mu amee tey bañ na arrêté nañ doomi Ahmed Amar bi mooy Dame Amar le mari de la fille de Youssou Ndour la ñu bëri ñu ngi wax naan maa ngi doon wax ak sama benn xarit ne ko dinaa ci def benn direct quoi mu ne ma non jarul ngay sonal sa bopp affaire bi du mujj fenn ma ne ko lan moo tax chaque jour ngeen di wax loolu du mujj fenn mel ni léegi Sénégal kon xaalis rek yow moom nga war a am ba yow lu la neex nga def après dara du la ci fekk doomi baadoole bi moom bu defee dara après moom moo mérité pour dem prison. pour lan moo tax loolu warul am loolu dafa war a jeex fii kenn gënu fi kenn fii ñëpp a tolloo ñëpp a yem waaw. donc daal ñu ngi ñaan monsieur le procureur de la république enquête bi na jaar yoon parce que yii bu amee toujours sénégalais yi li ñuy jàpp rek mooy justice amut Sénégal mooy ne donc yemalewuñ nit ñi quoi toujours lu fay am mooy ki nga xam ne baayam am na xaalis lu ko neex def ki nga xam ne doomi pauvre la moom day daw dañ koy tooñ sax wala ñu taxal ko sax tëj ko làq ko jant bi. te bu leen fàtte waxu Moustapha Cissé Lo bi ah bu leen ko fàtte Moustapha Cissé Lo génn na fi ne milliardaires yi doomi milliardaires yi ak milliardaires yeeg politiciens yi ñoo fiy indi drogue bi te ñoo fiy tabax yi gaaw yi te loolu yëpp blanchiment la te lii daf koy wane. parce que foogoon nañ ne ñi ñuy wax ay doomi milliardaires ñoom bu ñu génnee di fréquenté wu parce que ils se fréquentent entre eux war nañ fa mën a nekkee leneen lu du drogué wu pour lan ban njëriñ la am. parce que doomi milliardaire nga tu te crois tout permis foog nga ne yow lu la neex mën nga ko def foog nga ne yow yaa gën nit ñi ba nit ñi toog seen kër yi ne kenn du génn nga ne yow da ngay génn jam di caaxaani. moo tax yàlla daf leen a weer li leen yàlla weeree mooy lu bon lañ doon def mu am koo xamante ni génn na ci àdduna muy Iba Thiam ñu koy jàlle ay mbokkam waaye daal lu ñuy xaar rek mooy que la justice soit faite te ñu jéem a génnee ci seen bopp yi toujours ne Sénégal dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo supérieur yeneen sénégalais yi maanaam ñoom ñoo gën sénégalais lambda bi ba tax na ku nekk rek yaa ngi jéem a def ay affaire pour di jéem a xeeb nit di jéem a marginaliser nit. wax naa leen ko sànq bu Soumboulou demee ba toog ci télé di oser di traiter ay nit kaw ak dañoo salteeg dañuy laal seen bakkan yeeg yooyu loolu moo koy waral parce que dafa am fu mu toll moom tey mooy ne dafay def théâtre gars yi ñu ngi koy bëggee donc ko Soumboulou bëgg nañ la mu am possibilité di tukki di voyager di dem fu ko neex di am possibilité ay góor yu am xaalis di ñëw di ko doxaan parce que day génn télé di ko jox xaalis mu nekk ci benn situation boo xam ne moom nekk ci woon te masul rêvé ci àddunaam ne moom dina mas a mel noonu te bëri na ci ay morom mu ngi ci footballeur yi mu ngi ci mbër yi ñi nga xamante ni nekkuñu woon dara démb tey ñu xëy nekk dara fuuy di xeeb nit ñi di marginaliser nit ñi te loolu ci directu sénégalais la nekk wax naa leen ko sànq foo dem di nga ko fa fekk boo demee Europe di nga ko fa fekk dangay gis benn sénégalais boo xamante ni day dem Europe te xam nañ lu nekk Europe xam nañ lu nekk États-Unis li fa nekk yëpp xam nañ ko quoi am na liggéey yoo xam da nga koy def te ñeme woo ko woon a def di nga nekkee Sénégal da ngay am complexe pour def ko soo demee Sénégal di leen jaay affaire di leen wax ne nii laa toll naa laa toll nii laa mel di leen gëmloo ne dëkk ba foofu mooy le sommet foofu sax presque àjjana la te alors que c'est faux amut bu seen mbokk yi ñëwee fii ñu leen di daw di leen toroxal xam nga
donc le problème est profond quoi loolu ci deretu Sénégal la nekk mooy xeebaate xam nga di marginaliser nit toujours di ko wan ne ko carrément yow amoo xam nga ku am yow lay musiciens yi di wéy di tàgg sa maam yi di la créer ay wax yoo xam ne amul di fen rek sa maam moo fi def lii moo demoon fële moo fi toj fii ngay glorifié wu di ngandlu fekk ñoom xaalis bi nga yore moom lañ soxla hypocrisie moo fa am ak médiocrité loolu lañ bëgg te boo waxee toujours rek dañ naan non waa ji bu leen ko déglu quoi il est méchant quoi il est aigri quoi ce gars là te gis nga dëgg mooy lépp gis nga dëkk buñ bëggee mu jëm kanam dañuy nangoo waxante dëgg tabax ko ci dëgg nangoo dégg dëgg loolu mooy jëmale kanam dëkk tubaab bi gëmuñ yàlla gëmuñ dara mais kenn gënu fi kenn da ngay daje benn milliardaire boo xam ne short lay sol wax naa ko sànq ne mën na dem nopp benn doomi pauvre mu ne ko nobuma la mais Sénégal dañuy gënalante nit ñi soo amul xaalis am na kër yoo xam ne ñeme woo fa dugg tey naan da ngay takk jabar comme man sama classe gi am na kër yoo xam ne waaye yow boo fa demee yenn këru sëriñ yeeg këru politiciens yeeg yenn këru milliardaires yeeg ñu ci bëri ñeme woo fa dem da ngay bokk ak nit sax moom mu am yow amoo mu xeeb la parce que yow amoo nga ñëw ñaan ko doomam mu ne la non duma la ko may parce que tu es un pauvre am na Sénégal gis nañ ko fa te pourtant li gënoon mooy milliardaires yi dem jaxasoog ñi nga xam ne dañoo pauvre bu ko defee pauvreté bi sax dina wàññeeku mais su fekkee milliardaires yi ñoom ñooy ànd seen biir seen doom yi di ànd mais affaire bi dafay féetee boor ñàkk gi day gën a continuer rek bu fekkoon benn doomi Ahmed Amar muy Dame Amar day dem takk benn doomi koo xamante ni yaayam dafay jaay cere ci buntu kër gi xam nga kon boobaa yaayam dootul jaay di cere su yàggee xam nga yaayam nan lay def day dem ubbi benn magasin bu ngand chargé ko ay marchandises ba mu fees di voyage di dem ay Dubaï di dem ay Chine di jëndi marchandises di ñëw mais doomi Youssou Ndour lay dem takk parce que papam mooy Youssou Ndour voilà loolu moo am Sénégal doomi Baba Diaw bu ñuy wax nii ne moom ma nga fa woon ci soirée privée bi moom it buy takk du dem mukk ci banlieue bi fekk fa benn këru baraak wala mu dem Grand Yoff wala mu dem dans les régions fekk une fille d'une pauvre ñëw takk ko parce que mën nga nekk doomi ku pauvre ba pare am benn beauté naturelle bu rafet bu nekk ci yow mais boo ko takkee yóbbu ko sa kër defar ko mais kan moo koy gën fii kenn gënul kenn defe naa ne bu ñu doon def loolu nag loolu mooy tax nag pauvreté bi wàññeeku Sénégal loolu sax dafa bokk ci solidarité dimbalante ñi am di dimbale ñi ñàkk parce que wërsëg gi du benn quoi nit mën ngaa ñëfee sa àdduna ba sonn doo am yàlla dafa bind nit ñi te tollalewul wërsëg yi quoi mais doomi milliardaires yi ñoom ñooy ànd ñoomi neen seen biir duñ fréquenté doomi baa doole yi kon nag dee leen fréquenté doomi baa doole yi li leen yàlla wërsëgalee nga yëkkati di leen ci dimbale bu ko defee Sénégal dinañ toll foo xamante ni ñàkk gi sax dina wàññeeku nañ bàyyi xebaate bi bàyyi gënalante bi bàyyi discrimination loolu baaxul amul benn njëriñ discrimination bii nii moo waral lii rek am moo tax yii nii heure bu amee rek yàlla day ñëw wane boppam xam nga yàgg nañ ko def te mosu ñoo feeñ yàgg nañ ko def ñoom doomi milliardaires yi nekkoon Almadi ci seen appartement privé di drogué wu yàgg nañ ko def mais ñu ngi soog a feeñ ci couvre-feu bi nga xam ne kenn amul droit génn voilà mu ngi noonu Sénégal daal mu ngi noonu da ngay gis koo xam ne day taxaw di tagg boppam voilà man du ma ànd ak yow doo sama nawle waaw man diw mooy sama baay ñu ne kan mooy diw ñu ne c'est un milliardaire mel ni kooku du dee quoi moom wala nga toog ba mu yàgg ne non man yow du ma sa nawle man taureau laa wala man shérif laa man taureau de pire laa man shérif dëgg laa
sama mbokk lébu yi taxaw naan man lébu dëgg laa lébu pire laa ban sens la am loolu fii kenn gënu fi kenn gënu fi kenn ñëpp ay dee waaw donc nañ ko xamee noonu daal te xam na daal Sénégal li fa am jéggi na dayo trop te lu ñu war a lijjanti la donc bu ñu jógee ci loolu ñu wax ci mbiru séddale bi nga xamante ni fas yéene nañ ko séddale li nga xam ne moom mooy dund gi quoi donc pour dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñooy les plus démunis ñi gën a ñàkk encore une fois damay insister ci état bi suñu bëggee affaire bi jaar ci yoon buñ ko jox politiciens yi parce que maire yi nekk ci région yi yëpp ak commune d'arrondissement yi ñu ci bëri c'est des politiciens lépp luñ defal nit ci xaalisu réew mi ñu ngi séentu ëllëg ñu votel leen pour ñu mën a toggaat ci seen siège bi gën faa yàgg léegi nag buñ bëggee nag mu gën a jaar yoon transparence am ci nañ ko jox armée bi ñu séddale ko parce que armée ñëpp xam nañ ne li fa am mooy nii droiture militaire dafay strict xamul affaire yi caaxaan waaye bés buñ ko yóbbee ci chef de quartier yi wala ñu yóbbu ko ci yenn maire yi di nga gis benn maire boo xam ne lu muy njëkk a def day dem charger magasin am ba mu fees pour boppam dam jox ay militants yam jox ay mbokkam ñu ci des mu jox leen ay 2 kilo ceeb ak 3 kilo ceeb te xaalis bi xaalisu sénégalais yi la nañ ko jaarale ci yoon séddale bi ñu bañ ko def séddale bukki mu jaar ci yoon parce que sénégalais yi dañoo sonn ñi pauvre ñoo ëpp ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw te ñi nga xamante ni tamit ay bonne volonté lañ nekk ci quartier pauvre yi je ne cesserai jamais de le répéter nañu dem ci koñ yi ñu passer à l'action quoi koñ boo dem am na ay pauvres y a beaucoup de pauvres au Sénégal même dans les quartiers résidentiels gis ngeen Barthélémy Diaz ci quartier résidentiel la dëkk Sacré-Cœur commune bi Sacré-Cœur la Mermoz ak Baobab te gis ngeen moom boolewu ko ak ay wax dafa débloqué xaalis bu bëri 100 millions jënd ceeb bu bëri teg nit ñi di gis diwlin nan meew lépp di ko séddale mu jaar yoon trop te dafay taxaw assister gars yi kon kooku wane ne exemple bi wane ne le bon exemple kon li ci des mooy appel bu ñuy lancer le président de la République Macky Sall et son gouvernement ñi nga xam ne ñoom ñoo chargé pour distribuer affaire yu dund beeg yooyu noonu aide alimentaire bi nañ ko jox daal armée bi ñu séddale ko mu jaar ci yoon parce que boo ko joxee politiciens yi billahi wallahi taala di ngeen gis ci internet bi benn ku génn ku génn ne xaaju saako ceeb lañ ma jox wala 3 kilos saako ceeb lañ ma jox 3 kilos ceeb lañ ma jox duñ ko jaarale ci yoon lu ñuy njëkk a def mooy charger seen magasin yi ba mu fees jox seen mbokk yi jox seen ay militants yi fàtte baadoole yi te loolu waru fee am dañoo nekk ci benn moment boo xam ne dafa laaj ñu dimbalante yërëmante jàppalante parce que sénégalais yi ñu ci am xaalis bëriwul boo jëlee 80% des sénégalais sont des pauvres ñu ci bëri ñu ngi ci secteur informel bi maanaam day nekk nit ñoo xam ne duñu liggéey ci benn entreprise kenn du leen déclarer amuñ salaire xamuñ lan mooy salaire dañuy xëy rek dem lijjanti ji ko ils vivent au jour le jour bu ñu xëyee dañuy dem uti dépense ñoo joxe ko après xëyaat dem utiwaat dépense ñooñu sonn nañ te ñooñu ñoo gën a bëri Sénégal ñooñu nag pour nga confiner leen dans les maisons wax leen ne leen bu leen génn parce que dañuy bañ propagation wu virus bi il faut que nga jox leen lu tax ñu mën a toog ci biir kër gi bañ a génn c'est très important ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te séddale boobu dafa war a jaar yoon kenn ku nekk war nañ ko mën a doter 3 sacs de riz teg ci suukar boo xamante ni dina ko mën a dundal 1 mois wala 1 mois et demi teg ci meew lépp loo xamante ni daf koy soxla pour dund Sénégal ñoom xam nañ ne ceeb la ñuy gën a lekk bu ñu xëyee mburu la ñuy ndekkee ak café ak meew ñu ci ëpp bokk donc daal loolu laa amoon lu may wax may gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel encore une fois ma dellu siwaat ci li nga xam ne moom moo amoon Almadies que la justice soit faite quoi nañu jaarale affaire bi ci yoon képp koo xamante ni dañ la war a teg ci yoon ñu teg la ci yoon ñu def enquête ubbi ko ñi nga xam ne ñoom ñoo délivrer attestation bi maanaam autorisation pour circuler xam nga ñu enquête ba jàpp leen teg leen ci yoon affaire bi leer ñu xam ne Sénégal dañoo war a dépasser fu ñuy tollee foo xam ne dañ naan yow sa papa milliardaire nga ba tey da ngay
toog bu ñu décréter état d'urgence wala ñu ne couvre-feu am na xam nga génn dem sa appartement privé di def lu la neex te nekkee yoo fa leneen lu dul di drogué woo naan sàngara voilà kon ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan yëpp ci live bi di leen bëggee bu baax a baax donc nii rek lañ koy jàppee ah waaw toog rek di wax dëgg quoi dëgg rek moo ñu ñor ah voilà donc tout ça c'est pour la bonne marche de notre cher pays qui est le Sénégal kon ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf.